léegi nag man dama ne woon damay taal caméra waaye duma taal caméra ndax fi mu ne ku ma lekk laay bañ ndax coow lii ku ci ñàkk bopp ñàkk sa bakkan kenn du ma saraxe. wala nga désactiver say commentaire. yee sa doom bi rooroo gaa soq. ba pare maa ngi ñëw dawaat xola fu mu ne ni sénégalais yi. ma ni keneen la ñuy xaar rek daal di koy song. booy def maa ngi erreur. maa dootoo ko defati. maa man ngi bu ma ñëw defee erreur dootuma ko defati. maa ngi moo tax ñëw nii rek. xola maa ngi ñëw dawaat xam nga daw yooyu may daw TikTok bi ñu naan ana mbaaya maa ngi dawaat ndax man mandat d'arrêt international lay bañ mu fekk si ma ah nañ waxante dëgg mandat d'arrêt international lay bañ mu fekk si ma anytime lu ne mën na ñëw. réew mi de ñaari xale président ko yor. lenn nag laay wax ku ne sañ nga conseiller ki nga bëgg man Mame Ndiaye yow laa bëgg dawuma ci daayuma ci ragaluma ko waaye dama bëgg maam nga ubbi sa ñaari nopp yi déglu ma parce que bëgguma gàcce te bëgguma ku laal sama nit te bëgguma sama nit daanu bëgguma sama nit am problème lii ma dégg neexuma coow li nar a jib bu jibee du baax ci yow du baax ci Maman Vulgaire dama ne dagg leen sama li may wax ngeen dugal ko ci TikTok yeeg YouTube yi bu ñu xëyee nañ ma 72 heures maa tey yàgg ngeen maa 72 heures te seen maam ya jamonoy Senghor ba tey yéen ak may kaa yéen sénégalais yi si Abdou Diouf ñëw ngeen may kaa Lamine Koura Gueye ñëw ngeen may kaa Blaise Diagne ñëw ngeen may kaa bu ma waxatee ay bal bu yeboo ngeen 72 heures ma dem leen sulli gi samay waajur ak samay mbokk ak ñëpp man dara safuma Mame Ndiaye demal Maman Vulgaire demal sa yoon Maman Vulgaire dem yoonam yéen a ngi may dégg Mame Ndiaye demal Maman Vulgaire dem yoonam ànd amatu fi ànd mënatu fee am ànd mënatu fee am demal nga dem parce que ànd bu ngeen demee ba toll ci benn phase bii ku ci nekk nar a génne la nga xamal sa moroom ba kenn nar a tëdd kaso nar a am te gis nga bu ngeen moytuwul nag dugg leen ngeen bind Babani Koné Mariama Lagare Mali gis nga seen coow lii nii mu demee noonu la seen coow la demee woon dañoo jàpp Babani Koné Mariama Lagare moo leen ëpp daraja ak beneen waykat ba ne leen ràpp ci kaso te nag bëgg wan sénégalais yi maa nekk ci dëgg jarul nga yàqal sa bopp yéen ñëpp lay waxal surtout maam sama rakk ji man nag maa ngi nii di dagg billet di dem Dubaay tëddi Waali Sekk geek Bercy beek lépp laa fi baax maa ngay dem Dubaay tëddi bëgguma nekk ba Dubaay ñu may woo naan ma mbaaya génnal sa doom jànge ci kaso bi ñaanuma ko yàlla wala diw deena wala nangam ku ma ko woo wax ma ko dinaa la toroxal te bu boobaa Californie bu ma kenn tudd lii ma dégg buñ ko tegul ci suuf bakken dina tëdd kaso dina ci am ñaar yi maa wax de dagg leen te samay wax jali muus la dinañ ne mbaaya waxoon na ko lu ma leen mës a wax gis ngeen ko lu ma leen mës a wax teg ngeen ci seen bët lii di waaj a génn topp sénégalais yi ak bëgg sénégalais yi xam ne yaa nekk ci dëgg ak bëgg sénégalais yi seen coow yi mu jeex jaru ko nit nag di nga nekk ci dëgg yor sa teraanga coow jot nga bëgg setal sa der ba yàqal sa bopp uude nag lu mu wax ci bëy bu wopp ñu ne der ba la bëgg duma tudd Maman Vulgaire parce que bu ma ko tuddee dañ naan Pape Mbaye da nga far waaye yow Mame Ndiaye mi nga xam ne yow laa bëgg
te bëgguma ku la laal yaak Wally Seck buñ la laalee sama xol bi yëngu man Pape Mbaye maa lay conseiller direct yoruma sa numéro actuellement wallahi azim su ma yoroon sa numéro duma wax ci live bi dama lay woo téléphone waaye yoruma sa numéro awma sa numéro yor naa sa numéro yaay waaye awma sa numéro dama ne Mame Ndiaye fokki sël ci sa liggéey nga toppatoo sa soxla dama ne na sénégalais yi ak gambien yi ak malien yi ak guinéen yi ak chinois yi ak nigérien yi ak espagnol yi ak indo yi li yàlla bind lépp nañu xëy di la saaga ndey di la wax lu bon di la xas di la wax lu ñaaw bu leen faale su dee bëgg nga continuer ci sa jàmm su dee bëgg nga continuer sa teraanga gi nga ne su dee say fuu yow laay waxal fuu wal leen ma fuu xajuma ci gàcce nañ ma wool fuu Mame Ndiaye duy dégg wal leen ma fuu yéen dama ne Mame Ndiaye duy dégg wal leen ma fuu bu leen ma wool Sadex matul bu leen ma wool Kumba Dia bu leen ma wool Miss wal leen ma fuu Mame Ndiaye nee na lu mu am yaa ko gënal te yow fuu Mame Ndiaye dalaa bëgg te xam naa ni Mame Ndiaye déggal na la ndax soxoruloo iñaanuloo toogal nga ni Mame Ndiaye na bàyyi coow lii mu sedd toogal nga ni Mame Ndiaye na bàyyi coow lii mu sedd Mama Vulgaire yow tamit wol leen ma Cheikh Ibra dem leen Chine dem leen Chine woli ma Cheikh Ibra jëkkëram wol leen ma Baye Fall yi bu dee Cheikh Ibra Baye Fall la wol leen ma Baye Fall yi ñu wol ma Cheikh Ibra su nangul ngeen dóor ko ay kuur neel sa jabar na bàyyi coow li mu sedd su dee bëgg nga ko fu yow la Mame Ndiaye gën a fonk nee ko na bàyyi coow li mu sedd su dee bëgg nga ko su dee bëgg na continuer carrière am ci jàmm ak salaam Mama Vulgaire Cheikh Ibra neel Mama Vulgaire sa jabar na bàyyi coow li mu sedd su dee bëgg na bakkenam ndax ñaar moo nar a am bakken bu daanu ak kaso fii nag laa yem bu ma kenn yóbbu kër yaama di tax bu ma kenn changé samay parole California nampal ma bu ma xamoon ne lii nga may nampal duma ko namp su ma xamoon ne lii nga may nampal duma ko namp waaye maa ngi wax su ngeen fayul coow lii yéen influenceur yëpp dégg nga nee nañ bu ñu yóbbu Mame Ndiaye duñ ma fi bàyyi loolu la kii yow dinañ la yóbbaale yow mii dinañ la yóbbaale waaw ndax yaa sa kër fii laa koy waxe ci yéen dama ne bu coow lii fayul yéen influenceur yëpp nekk ci réseaux sociaux bi di ngeen dem kaso Sonko kaful Jomaay kaful laaj ngeen géwéli nee nañ xew dootul amati ci mbedd hey yéen laaj ngeen géwéli Sonko ak Jomaay nee nañ lang ci mbedd di ngénte amatul géwél yaa ngi dox mars te noonu lañ ko waxee noonu lañ koy defee ndax ñoom caaxaan taxu leen a jóg gis nga bu ngeen bàyyiwul coow lii képp ku nekk Sénégal yor TikTok bokk ci influenceur bii bu ngeen duggul kaso ci semaine bii wala ci weer wii lu leen mbaay waxatu du ngeen ko gëm ndax li ngeen bëgg a yëkkati di jaay capable di jaay am fit di jaay maa sañ di jaay maa mën bés bu ngeen ko yëkkatee gouvernement bi dina leen jëmee ci kaso bi te bu ngeen duggee kaso di ngeen tojle di ngeen yàqule loolu nag taf la ci réseaux sociaux di la saaga nga bëgg a génn saaga yi jeex teru ko nee naa la Sénégalais yii seen coow rayul mbamb man bërki démb fii sulli nañ sama yaay sulli sama papa sulli sama maam taf leen yëgaluma ko sama yaram ñamay taf dama leen bloqué dégguma leen jamono yi ñuy saaga maa ngi ci live Californie di way lee ko chant et les jours parler
jamono yiñ may saaga maa ngi ci live fu Californie di way les cocochants et les jours-parlés seetaanu ma leen dégguma leen xawma lu ñu wax te ku ko capturé yónnee ma ko ma bloqué la samay nit ñi ma bëgg capturé ko yónnee ma ko dama leen bloqué ba ñu woo nit ñi naan lan moo tax Pape Mbaye di ma bloqué ma ne la man kenn du ma nettali lu ma bëggut a dégg les cocochants yéen ñetti fan yi lu ma fi nekkee les cocochants et les jours-parlés mi fele yo ame mi voix mi kakama sakama kimo ino faso ipe y voix pilon pampa li la nekke ak lépp ñoom ñu ngay saaga may les cocochants nii de laa nekkee su ma fenee wax leen ñetti fan yi lan laa fi nekkee les cocochants est-ce que dégg ngeen ma génn fi ne dem maa ngi déglu fuñ may saaga man noppi garmi laa yor fuñ may saaga duma ko déggee wallahi al azim fuñ may waxee lu bon duma ko déggee parce que coow li lu mu bari dama xam ne juróomi fan ñu fàtte ma leneen génn Maam Njaay fokki sël ki sa liggéey juróomi fan ñu fàtte la Mama Vulgaire fokki sël ki fàtte la ku ciy jaay am fit ku ciy jaay capable dégg riiru sénégalais yi dégg coowu sénégalais yi dégg fitna sénégalais yi ba ne da ngay génn lii ngeen préparé lii ngeen di waaj bu ngeen ko génnee wallaahi al azim gouvernement bi dina leen téye dinañ leen téye de te buñ leen téye dinañ leen tojal di ngeen yàqule li sénégalais yi bëgg ci yéen di ko séntu di ngeen leen ko may yow nag maam yow lay conseiller man siquma ko mama sama doom la waaye dinaa ko boros Cheikh Ibra jëlal sa jabar nga téye ko su dee mi ngi hôpital nee ko na bàyyi coow li mu jeex ndax audio génnagul mu tëdd hôpital dama ragal bu audio génnee dafay dee yow fu su dee Maam Njaay sa jigéen la ndax xarit la su dee Maam Njaay Californie loo taal ni kon nañ ko fi yamale waa ndax bu ma yàggee sa mën naa xaabaaba dama la ne 2, 1. ma ne dama la ñaan bés boo ko tegee ma bàyyi la dama la ne woon ci abi Arouna Diop laa lay bàyyi waaye lii boo ko tegee ma bàyyi la Californie baax na Kali